jiite na direction générale des impôts mayor syndicat yàgg naa laal lu mu warul laal man vérifié naa entreprise bindu ko ay milliards mu laal ko bugg koo wàññi ma ne ko boo ko laalee ma diggaale ko yow moom xam na. te taxaw naa assemblée nationale interpellé ko ci li nga xam ne alalu réew mi la mu salfaañe ko ngir bëgg a neex tubaab yi kooku di ngeen ko jox réew mi balaa may dee ñu ne compétence su lan expérience su lan randal alalu réew mi kon may lancer aussi un appel kilifa diine yi parce que gis ngeen li ñuy wër di nga dem ci même rangeen bi rek la ñuy jëlaat dem ci kilifa diine yi waaw réew mi ngi en danger dañ ñoo rax ba ana ñan ñoo leen rax ñun ñi newoon ñun ñoo leen rax ñoom ñoo jekki-jekki mu mel ni xal bu nekk seen loxo ñu sànni ñu ci biti ab terroriste di nga ko génne nii ana ñan ñooñu rax kii gëmul tarixa kii gëm waxu picc yooyu ñu rax fan tey moom la ñu jël bu koo def ci Diomaye manipulation bi dafa doy ku am sa programme wax ko sénégalais boo amul programme demal nga toogi yooyu ñuy wax ay waxu tàppale la bi may nekk fële li ma gën a métti ci communiqué bi nga xam ne ñaari présidents yi génne woon nañ ko du le fait que ñu wax nañu def li nañu def lii mais le fait que ñu dugal leen ci débat boobu naan y a des gens qui manipulent les jeunes sénégalais ñu ne leen dañuy reporter seen élection ñu ne d'accorduñu sénégalais yëpp jóg sénégalais yooyu jógoon contre Abdou Diouf ci jamonoom jógoon contre Abdoulaye ci jamonoom nga ne ñooñu dafa am ñu ne seen gannaaw di leen financer ak ay terrorisme ak yooyu nañu respecter sénégalais yi j'ai beaucoup de respect pour ces anciens présidents mais waruñu leen dugal sax ci yéen ni il faut ñu respecter peuple sénégalais bi dafa mature egg fi mu war a egg xam li mu war a xam di choisir ses combats nag kon nañu concentré wu ci l'essentiel le plus grand danger qui guette le Sénégal aujourd'hui s'appelle Amadou Ba te jàpp na ni lépp alal moo koy def may interpeller encore une fois le président Macky Sall parce que responsabilité am la ndax schéma bi ñu teg ngir bëgg a def li ñu def ñun xam nañu schéma bi ñu teg pour ngoonu élection bi ñu gaawante ne gagné nañu à tel score gars yi génne FDS yi ñu ne parce que élection bu ñu xasee bañee joxe nañu score rek ñun ñëpp xam nañu c'est très difficile c'est en amont qu'on règle ces questions là te responsabilité am la moom mooy président de la République